mu ne waqaala wax na firawnu zaruni bàyyi leen ma rek aqtul ma rey Muusa wali yad'unahu rabbahu boromam mu tere ma rey ko inni naka man axaafu dama ragal an yu baddila mu wattee diinakum jaamu gi ngeen may jaamu wa an yuzhira eke mu feeñal fil ardi ci suuf al fasaada ak yàq ba ko Muusa yégée ne dafa ko bëgg a rey wa qaala wax Muusa ne inni naka man ustu muslu naa bi rabbi sama borom wa rabbikum ak seen borom maa ngi muslu min kulli mutakabbirin ci képp kuy rëy-rëylu dégg nga koo xam ne laa yuminu du gëm bi yawmil xisaabi ci bisab regle ba kenn du Muusa Firawna ne da koy rey ñu ne na bàyyi leen ma rey ko ji ñaar la bu ne bàyyi leen ma rey ko rey rek moo koy doxal gars yi ne ko boo ko reyee da nga dugal lënt ci population bi dañuy wax ne dangaa mënta jaamaarloog moom sa noon bi nga mënta jaamaarloog moo tax nga rey ko te loolu kon day indi wax ju dul jeex ci population bi ñenn ngeen ne ko noon boo xam ne jërul takkaayu jërul rey Muusa ku doxadi la ab njabarkat la boo xam ne tekkiwul dara ku mel ni nag di noon boo xam ne tekkiwul dara man nga ko alak te doo takkaayu kooku boo ko rayee tamit da ngay xeeb sa bopp moo tax mu ne bàyyi leen ma ñaar yi tax kon bu bëggee rek ñaar yi moo taxaw ci kanamam ba mënu koo rey Muusa na ba mu yëgee ne Firawna dogu na ngir rey ko mu ne baax na maa ngi dem di làqu ci koo xam ne ku làqu ci moom kenn mënu laa làqarti mu yàlla moo tax mu ne maanaam inni uxtu bi rabbi wa rabbikum man maa ngi muslu ci yàlla mii sama borom nekk seen borom lu may muslu képp koo xam ne dafay rëy-rëylu doo ko firee sax ku rëy nit mënta rëy ku ñaari ndoxu raxasu yu tiim mënoo rëyati moo tax mutakabbir foo ko fekk kuy rëy-rëylu lañ koy jéem a firee kibru timit kuy rëy-rëylu rek waaye nit mënta rëy ku soqee ko ci toqantal mëniyu muy kum laal nga raxasu di mujj ci am néew tabaarakallaahu ku ko dem suuli ñëw raxasu ñaari ndoxu raxasu yi kum tiim waroo rëy moo tax benn waay ba muy xuloo waajee commencé fëgg dënn ba di funki mu ne ko ngaa yàkkamti rek comme da ngaa yàkkamtee funki xaaral ba dee rek boo dee da nga doyal ci funki laay boo dee da nga néwi ñaareel bi tamit mu ne ko fëgg dënn ko xanaa xamoo ma mu ne ko xawma la tey waaye dama laa xam démb xam la ëllëg sa démb mooy toqantal ma niyu sa ëllëg mooy néew lu muy waxati amun teg dal moo tax koo fi nekk muy bàkku naan xanaa xamoo ma tax waaje ba mu merloo sëriñ ba mer ne ko billahi xanaa xamoo danaa la soppi golo wax mu ne ko danaa la soppi golo waaje nag ku ñor la mu ne ko sëriñ ko man ngaa jël nit di ko soppi golo te ngaa jël ci golo yi soppi leen nit golo yi niñ bëree mën a yàq niñ bëree doy na boo ma jëlee bëgg maa yokkee golo yi da ngay def musiba sëriñ ba wedam xamatu lu mu cay teg ku man lii war ngaa man la le léegi kon lii la Firawna wax léegi nag foo fekk ñu baax foo fekk ñu bon am na ñu baax ñu nekk seen biir foo fekk ñu baax tamit am na ñu bon ñu nekk seen biir kenn mënu ci dara Firawna mii li muy bon yàlla nga ko nattu am na benn doomi bàyyi taxam moo yore woon armem bi waaye ndeke gëmut Firawna xam na ne kàccor la moom yonentu yàlla Muusa la gëm mais da doon nëbbu ngëmam ga Isqiil lañ ko doon wax te pourtant mook baayam ak baay Firawna ñoo bokk doomi bàyyi taxu Firawna la kon gis nga yàlla li muy def nattoo na Muusa doomi bàyyi taxam yàqal ko bëggoon koo yàqal di Qaaruuna yàlla tamit nattoo na Firawna doomi bàyyi taxam bëgg koo yàqal su boobaa nag kon kenn ku ne war ngaa mën a muñee sa morom ka la yàlla booleeg moo tax kon nag doomi bàyyi tax boobu nag moom lañ tuddee Isqiil moom nag Muusa da ko wanoon biddiwu bëccëg man ta ñàkk gëm Muusa gëmam gi far force la bu ngeen seetee at yee ca gannaaw ba ngi nettali ci suratu Taaha Muusa bi mu juddoo bees yaayam dafa demoon di uti benn taabut benn waxande gaal gum koy war a mën a dugal pour war koo mën a sànni ci géej gi ba mu demee nag di ko defee rek kii gis ko moo yore armée Firawna bi di surveiller sécurité bi mu xool ndaw sa looy def mu ne ko damay daaj lu waxande mu dem nag boole ko ak armée bi ba mu demee ba bëgg koo booleeg armée bi dara desul mu dem ba yegg rek mënta waxati mu dëppaat ñëwaat bu ñëwee mën a wax mu demaat bëgg koo boolewaat mënta waxati ba muy ñetti woon nag gaa yi jàpp ko dóor ko ba muy bëgg a dee folli ko mooma nag booba la gëm yonentu yàlla Muusa fekk Muusa mi ngi ci berceau bi Muusa màgg ba am fanweeri at nekk ca palais ba yëpp mi ngi ko gëm moo tax moomu sax keroog ba Muusa rayee nit gannaaw bi mu amee 30 ans waa palais ba def benn congrès bu mag a mag assemblée ba dajee ne kon li ñuy def mooy ray ndax dañ koy ray moom moo dem ci Muusa sennal secret bi ne ko nag maa ngi lay xamal ne gaa yi tey kat seen assemblée bi mooy dañ lay ray moo tax kon gaa yoo gis ñi def seeni meeting baa ngi def seeni réunion am na lu ñu waxtaanee ca biir
am na ku ca bokk ku ca bokkut bu cay génn rek dem siiwal ko du jeex moo tax léegi kenn mënta garder secret kon kenn mëntut ko loo waxoon nag sa miir bii sax soo tëjee bunt bi miir bi wax keneen mënatoo ci dara moo tax léeg-léeg gars yi dañu léeg-léeg ñu mën a doon dañ dajee wax rek ñu toog rek dégg gis maanaam affaire bi ci journaux yi revue de presse yi commencé ko siiwal te pourtant nga ñu nekk seen biir jàpp na ñoom a bokk te fekk bokkuñu ñoo ko siiwal kon loolu duhul lu bees lu fi yàgg la foofa nag Firawna def kongareem bi foo ne moo ca nekk ñun ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk benn mu daw rek dem ne ko inal malaa ya'tamiruna bika li yaqtuluka tey kat gars yi seen assemblée bi li ñu watee mooy dañ lay rey jàppale ko nag jox ko benn fas jaar jàppale ko dimbale ko ci kii rek mu départ ca lay dawee nag ba dem ca yonentu yàlla Suaybu ne ko nag booye boo dal Firawna li muy kàccoor rek nguuram gi xeg siwut fii fa lay jaaree ba may ko soxna ci ñaari doomam yi kenn fa lay nekk fukki at di sàmm ngorom ga nag diis na moo tax jigéen ñi mosuñoo yomb xam nga fukki at ngay sàmm door a xam soxna inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayni ala an ta'jurani thamaniya hijajin fa in atmamta ashran fa min indika ànd ak loolu mu ne ko ma uridu an ushaqa alayka xam nga loolu métti na mu def loola pare mu jox ko soxna si mu door a dem nag gannaaw fukki at mu am ñeent fukki